sëñ Touba koo dégg mu ni soxna moom rek sëñ Touba rek a tax mu tudd ko la ko yóbbee nag mooy xol ba ci bopp moo rëy am na ko joxe àllam nit ñi boo amee njariñ ñu topp la boo ñàkkee njariñ la man moom woon Seydina Muhammadu Rasulullah jigéen buy teg sa taw tànk ci kaw suuf ak gën wàllu góor yi Sénégal moom ma leen gënal loolu ma si la jàmm ko parce que sëñ Bamba man la kuy teg sa tànk sa suuf sa tànk tegi kaw bopp jëm kaw ngay jigéen ak gën wàllu góor yi Sénégal soxna moom i kër ma leen gënal moom woon Rasulullah ki nga xam ne nii moo gënal sëñ Bamba ci yàlla bind moo ma ko woon kon mënu ma ko yemale kenn ko yàlla na ko yàlla may fa nu gudd wa ànd ko wér ci barkeb sëñ Tuubaa di nuyu borom këram ba sëñ naa Ablaye Taxe jërë ngeen jëf bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc